waaleykum salaam Ablaye ñu ngi lay ziar di la nuyu di nuyu vraiment ñuy suivre site bi c'est vrai Cheikh Kandji chef de division de l'administration générale et des finances tey yaa ngi ñëw fekk ñuy joxe secours aux indigents boo xamante ni monsieur le maire ak le conseil municipal bu ñu voté budget bi dañuy xayma benn montant boo xamante ni dañ koy jagleel néew ji doole yi. loolu nag chaque année ñu génne ko mu nekk une enveloppe bu am solo boo xamante ni dëkk yëpp dañ ciy gis seen bopp loolu nag bu ñu dee tànn ñi nga xamante ni ñoo gën a néew doole dañuy wax chef de village ak présidente groupement féminin yi président ASC yi les imams ak les notables yi nekk ci dëkk ba ñoom ñoo gën a xam population yi seen tolluwaay ak seen niveau de vie fi mu toll ñoom bu ñu réunir ak les conseils municipaux ñu tànn ñi nga xamante ni jàpp nañ ni ñoo gën a néew doole ci dëkk ba amaana ndimbal yi ñuy joxe wax dëgg na yàlla ñu bëri soxla nañ ko ñëpp soxla nañ ko sax lay wax mais liñ ci gën a privilégié mooy ñi nga xamante ni ñoo ko gën a yittewoo peut-être am na ñoo xamante ni seen loxo jot na seen ginnaaw peut-être seeni doom ñi ngi liggéey di am xaalis mën nañ leen a dimbali ci wàllu tabaski mais ñi nga xamante ni wéeruwuñ ci kenn te wax dëgg neex yàlla seen loxo jotul seen ginnaaw ñooñu la ñuy gën a ciblé ak les personnes handicapées yi nga xamante ni tey wax dëgg neex yàlla ñoom it ci mbir mi la ñu bokk monsieur le maire dafay dégager une subvention boo xamante ni daf koy jagleel ñooñu loolu nag bu ko comité villageois bi tànnee ba pare dañuy ñëw indil ñu photocopie carte d'identité yi ñu defar liste yi jël information yi nekk ci pièces yëpp ñu relever ko man mi personnellement man may def engagement bi yóbbu ko trésor boole ko ak les pièces justificatives ak attestation de certificat d'indigence collective ñu déposer ko trésor décaissé xaalis bi moom nga ñëw fekk tey jii ñu di ko distribuer village bu nekk nag am na ñun ci tànn ñooñu ñoo ñëw tey di jël ci seen dimbal pour xool nu ñu préparé woo tabaski bi bokk ko ak mbokk dëkkandoo yëpp. lii moo nekkoon vraiment tey moom nga gis mbooloo mi bari lool fu ne la ñu jógee ci commune bi village bu nekk am na ñun fa tànn bi ñu ñëwee nag am na ñoo xamante ni c'est des agents municipaux ñoom la ñu xool kenn ku ci nekk ñu jox la village nga gérer ku ñëw ñu orienté la ni la demal ci diw moom moo yore village sangam ak sangam soo demee nga joxe sa carte d'identité boo joxee sa carte d'identité ñu xool liste bi gis ci sa tur daal di wax nga signé boo signé ñu jox la enveloppe bi ñu lay jox. bon xam nga sant yàlla rek di ñaanal population Ngoundiane di ñaanal monsieur le maire mi nga xam ni moom la yàlla teg ci bopp commune bi comme ni nga ko waxee léegi rek muy liggéey bu am solo ba population yëpp di ko sentir événement tabaski nag bu jotee wax dëgg nit ñi dañuy xaar lii ak doole chaque année mu yokk ko mu nekk ndimbal loo xamante ni lu am solo la borom kër yi soxla ko néew yi doole ji soxla ko et ñu ngi koy ñaanal lépp loo xamante ni mi ngi koy def ci population yi rek yal na yàlla may ko kattan mu gën ko yokk gën a jàppale population Ngoundiane te xam ni moom ak équipe bi fi nekk yëpp wax dëgg ci soxlay askan bi rek la ñu taxaw lépp loo xamante ni buñ ko defee askan bi gis ci seen bopp ñu ngi ciy jéem suñu kéemtalaay kattan di sant bu baax ñëpp di gërëm ñëpp di ko ñaanal yàlla may ko réussite totale ak équipe bi mu àndal yëpp di sant bu baax di leen gërëm yéen aussi ndax liggéey bi ngeen di def dafa am solo lii am na ñoo xamante ni tey dëkkuñu Ngoundiane nekkuñu Ngoundiane mais lii fi xew tey nga mën ko jël dugal ko ci site internet ba ñu mën ko xool visionner ki nekk États-Unis wala France wala Touba wala fépp fu mën nekk ci àdduna bi mën a toog xool ko suivre ko loolu yombul wax dëgg dañ leen ci ñaanal di leen encourager di leen wax ni liggéey bi ngeen def am na solo trop di leen ñaanal à ce que lépp loo ngeen xam ni yéen a ngi koy séntu ci liggéey bi rek yal na yàlla defal leen lu kawe seen njort
lu am solo la ci médiatiser action yi nga xamante ni moom la collectivité yi di def am na solo ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm.